xam nga yàlla dafa wax yonent bi ni ko li ñoo tudde débat nañ ci def très attention sa diggante ak chrétien yi nañ ci def très attention sa diggante ak juif yi parce que débat boo gis ci ñàkk teggin lay mujj te foofu bu fi ñàkk teggin duggee rek àdduna tukki yàlla ko wax yonent bi moo tax gis nga affaire débat yi il faut faire attention léeg-léeg nga gis ñu àgg ci foo xam ni da ngay xam ni lii dootul débat ñàkk teggin la danga koy xam te dafay fekk yàlla wax ko yonent bi ba noppi amul lum ko deseel lum ko war a wax rek ci luy yàq wax na ko ko lum ko war a wax ci luy defar rek wax na ko ko